Bismillahi inna waliyallahu hasbiyallahu umma taufiq illa billahi. Sering minongi lay dagan tadi lagaran kanyan. Yow mi sa xol amul kanyan ko gis defal ko yërmande. Sering minongi lay dagan tadi lagaran kanyan. Yow mi sa xol amul kanyan ko gis defal ko yërmande. Te di la yalwaan naka jooy su norri xol ba fagul wooy ngir aji yaakaar santu sooy tabe nga boolek yërmande. Te di la tuubal lu xaraam ngir Yàlla kay niroo ki jaam di wax fi yow di sa fi baam nga dinnu saf sa yërmande. Te di la sant boo joxe te di la sant boo doxe te di la tontu boo waxe ngir bëgg am sa yërmande. te di la sukkal ni jigéen te di la raamal di la foon te di la sopp di la miin ngir bëgg am sa yërmande. te di la gëm te di la yeem te loonu wax nu di ko jéem di bañ a moy di bañ a juum ngir bëgg am sa yërmande. te koo ci woo mu daldi ñëw amaana sax mu sax bu yow te loo ko wax mu daldi daw ngir bëgg am sa yërmande. di jéema sàmm say ndigal te jéema def lu lay bëggal di dàkk sam xel di fetal waaw ngir bëgg am sa yërmande. di rafle tey sooyu di xiif di fanle tey tëdd fi suuf di diña tey wappakaloof ngir bëgg am sa yërmande. te dunu xaddi doonu soof te dunu xàcci ndax fi seef te foo taxaw nu ne fa seef ngir bëgg am sa yërmande. di la xasaayu di roñaan di xëy di gontu dul fanaan di daw di waaxu di toraan ngir bëgg am sa yërmande. tàggoo ki ndey tàggoo ki baay du mbokk du xarit du waay du jege ñaale du ndi jaay ngir bëgg am sa yërmande. yow la nu def ngay sunu baay di sunu maam di sunu yaay di sunu waay di sunu jaay di sunu ngan ngi yërmande. bana nu gaaya fi newoon jublu la yàggal ni di koon yow mi nu may kun fa yakoon gaawee nu ngir sa yërmande. fam na nu saayir sa bu wér boole ca baatin ba mu wér boole ca ruuya ak i cër waaw jabal la ngir sa yërmande. footal nu sun tilimi xol te sellalal nu sunu xel padum xalam la koy naxal ngir Yàlla ak sa yërmande. te may nu ay leer ak i mboot te yar nu nog sunu njaboot di nu xamal xam-xam yu xóot yu bari ngir sa yërmande. te nang nu def ngan gi murit fegal nu yit pexem murit te nga wutal nu ay murit waaw yu bari ngir sa yërmande. te xal ngir nun ba mu weex ñu di caaw te bu nu xeex te bu nu jàdd bu nu jeex ba gis sa neegi yërmande. te bu nu gestu bu nu seet àddina mi tax nit tosuut di xëy di gontu ba ne suut àgg ca ngën gi yërmande. te yar nu bu nu réew bun foo di dox di wër réew bu nu werante bu nu soow tàggat nu ngir sa yërmande. te nga fegal nu dégg gaaw ak rek ki ngëm ak déggu ñaaw dañ sax ci loo wax ñu ne waaw ndax kañ ñu am sa yërmande.
tamay nu nun mébét ci yow ci àddiya ki jëm yow te fàttaloo nu ko du yow ngir yàlla ak sa yërmande may nu sax ci say ndigal pas-pas yi faf ko dëgëral sun mbir yi boole ko jubal ngir yàlla ak sa yërmande damay nu barke ak gërëm ku nekk jekk ci këram tey jaamu lum soxla mu am ngir yàlla ak sa yërmande damay nu waagar ak i doom damay nu daara ki juróom fegal nu ay ràgg ki góom ngir yàlla ak sa yërmande damay nu ay jënd yu yaa damay nu ay dagg yu yaa damay nu ay sengit yu yaa ngir yàlla ak sa yërmande te nga fegal nu ayu seef ak ayu mbas ak ayu xiif ak luy suufeel kër ne ko foof ngir yàlla ak sa yërmande ak ayu bekkub nasaraan ak kuy waree luy jabaraan maa koy xalam di sabaraan ngir yàlla ak sa yërmande ak ayu jineek ayu jaan mbaa tooke mbaa boroomu saan mbaa ayu waajur nuy añaan ngir yàlla ak sa yërmande te bul nu sette ay ayib waajuy saraxtu tay ayib kewel dafay way di xaraab te teewu ko am yërmande ma yëpp teenoo am lu baax yow mi ko xam te am lu baax far ko te wuutal ko yu baax mën nga ko ngir sa yërmande ma yëpp teenoo am nu nuy bébét ci yow nga am li ngay bébét ci ñun man di loroy dindi ko def ko yërmande def nu nu gan sunu borom def nu nu gan sunuy morom def nu nu gan sunu borom def nu nu gan sunuy morom sàmmal nu julli yi juróom ngir yàlla ak sa yërmande sàmmal nu ruuy bu nu reer bu nu gëlëm te bu nu ruur ndaw ak mag ak jigéen ak góor jofal ko ngir sa yërmande tamay nu wërsëgu alal bandil la yot loo mën laal te def nu gaañi ku nu laal rëccu ko ngir sa yërmande te bu nu lepp di ca meroo te bu nu wax di ca waroo te bu nu jëw bu nu beroo nan man ne ngir sa yërmande te bu nu beew bu nu añaan te bu nu jànni ku ñu ñaan te bu nu moy te bu nu daan ngir yàlla ak sa yërmande te bu nu noonoo bu nu xeex te bu nu xuloo te bu nu deex fu njekki am fa la nu neex ndaxte nu am sa yërmande ku ne di jaamu ne yi taax di boole ay lal ak i taax ni gaaya di faa waxi seex ni wuyu ngir sa yërmande yow mi nga xam ni ku la moy te nga may ko ngën ji may jégal nu sunu moy te moy ngën gi may ak yërmande yow mi nga xam ni waaju am yaa ko amal te waaju xam yaa ko xamal te waaju gëm yaa ko mosal sa yërmande yow mi nga xam ni waaju gëm yow mi nga xam ni waaju mën yaa ko mënal te waaju gën yaa ko gënal bi arfikun gënal nu ngir sa yërmande yow mi nga xam ni waaju añ yaa ko añal te waaju sañ yaa ko sañal ci li nga sañ waaw sañal nu ngir sa yërmande yow mi nga xam ni waaju siiw ba ku ko gis dal di ne seew am lu mu am ba di ko soow yaa ko defal sa yërmande yow mi nga xam ni waaju doo bay dox di fàdd ay mbindeef
yaa ko yafal ba dootul loof yafal nu ngir sa yërmande yow mi nga xam ni waaju suur bay fakki maasam te du buur yaa ko layal te fal ko buur layal nu fal nu yërmande yow mi nga xam ni ku la soob nga may ko lépp lu ko soob am fàtte lam ñàkkoon di buub alal ya ngir sa yërmande yow mi nga xam ni ku la moy du tee nga may ko gën di moy jéggal nu sunu moy te moy nu gën gi may ak yërmande bul nu ko jàppee bul moyee bul nu tayul ak bul tayee balul nu yaa gis kay mayee jéggal gu ànd ak yërmande yow la nu def yeneen ma daam yow la nu doyloo ba fegal nu lépp lu xaraam ngir yàlla ak sa yërmande yeneen ba bun ko gisatul te gis la ngay tegtal la lool ku bañ a jooy ak say ndigal gis ko mu wan la yërmande nu faf la def la ni ki moom nga faf ko def ni sa borom nu faf la wan la sa borom mu jox la gën gi yërmande te def la gën gi jamonoom nga jiitu kenn du sa borom mu jox la mbootam kun nga moom di sedde ngën gi yërmande doomam ya buñ leen gisatul te gis sa yoy ni rafet sunna si te aw lu ndigal tey nanu ak sa yërmande makkata buñ ci jotewul te néegi Tuuba asolul nu def ko Makka tey jubal waaw pas-pas yi ngir sa yërmande bu nu gisul yooye juma te gis fi yow ngan yi juma nu def ko muy yooye juma tey bëgg am sa yërmande baytil muqaddas yi wasaab ak i Madinatul bu nu gisee Tuuba si koori koy nanu ak sa yërmande dootun ziyaare jeeti faatuñ aj te yaa ngi gën di aas yow la nu jébbal sunu paawaas ku gal nu gaalu yërmande yàlla na nu sax ci yow ba dee na sax ci yonen ba ñu deey mel ni xudar ma ta dee amiina ngir sa yërmande te bu nu yëg metti tu dee malaaka yay mugal ku dee bu nu gis képp ku dee waaw am ko ngir sa yërmande bu nu demee yomal xaab ramu nu bu nu fa xisaab rabun farus ba di waseeb ngir ñàkku yërmande yóbbu nu jannatul xulaa kër ga amul tiis ak balaa te boole noo kol ak malaal jox na fa ngeen gi yërmande danoo amul doole gi jëf amul nu lëf amul nu laaf te bëgg am na gaaye jëf di am ci kaw sa yërmande moo tax ma jóg di la dagaan te di la way te di la ñaan te xam ni képp ku la ñaan waaw nga may ko ngeen gi yërmande yërëm nu may nu lum nu ñaan te buñ ci gis benn bu safaan te may nu nu ñaanul te ñaan ko war nu ngir sa yërmande amina amina ma leen moo amina ndax nu bool leen ci waxi Muusaa ba nu ngeen sakkooti am sa yërmande